waa asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum sama fans yëpp laay wax maa ngi nuyu ñëpp nag di leen jaajëfal di leen bëggee ndax xam naa ne fii ngeen ma def man tamit fii laa leen def waaye nag c'était juste rek pour annoncer que ne concert bi ñu waroon def Mbour le 7 mars ànd ci waa Mbour waa Saly waa Dakar Sénégal lay wax dañu koy mujj reporter ba date ultérieure ndax li tax mooy feebar bi ñu naan dafa dugg ci dëkk bi ñu ñaan yàlla suñu borom saafara ko te am nañu yaakaar que ne suñu borom dina ko fi teggi ko ci àdduna bi boobaa bu ñu jëlaatee bés pour jàpp concert bi war ko def Mbour képp kuy fan sa nekk ci àdduna bi di nga ko jot que muy Mbour ndax gis nañu préparation yi ngeen nekkee woon vraiment accueil bi ngeen ñu defaloon xam naa ne yéen a ngi doon xaar Titi Bari Bagage le 7 mars waaye dañ koy mujj a puus ñaan yàlla nag jàngoro bii ñuy dégg yal na ko suñu borom saafara mu teggee ko ci àddina bi jërëjëf